mbokki jullit di mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi ak Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Aliou Cissé yore kàddu Faydatu Tijaaniya am na xibaar bu ma bëgg a dëgtal mbokki jullit di rawatina mbokki taalibe yi ñaanandoor ak yéen déglu ko seetaan ko. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alqaa'il faqra'u ma tayassara min alquran wassalaatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin man unzila ilayhi zikr hudan linnaasi wa bayyinaatin min alhudaa wal furqaan alqaa'il majtama'a qawmun fi baytin min buyuuti llaahi yatluuna kitaaba llaahi wa yatadaarasuunahu baynahum illaa nazalat alayhim as-sakiina wa haffathum al-malaa'ika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa zakarahum llaahu fi man indahu salawaatullahi alayhi wa ala alihi wa saxaabatihi wa man ihtadaa bi hadiyihi wa stanna bi sunnatihi ilaa yawmi ddiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit ñi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. mbokki taalibe yi rawatina sëriñ daara yi ak jàngkati alquran yi di leen fàttali baax boo xam ne yàgg nañ koo def ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mooy at bu jot dana am jëmm jamono boo xam ne dañ koy tànn daje fii ci Medina àllarba ba àjjuma di jàng alquran ngir topp ndigal yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ne moo wax ne jàng leen ci alquran lu ngeen mën a jàng ngir taataan yërmande ak barkeek alquran bi nga xam ne saafara la ñeel feebar yi yu biir yi ak ci biir yu biti yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne aw nit duñ dajee ci néegi yàlla yi di jàng téere bi yàlla bi di ko jàngat ci seen biir lu may dal bu tukkee ci yàlla muur na leen, malaaka yi ñu ngi leen wër, yërmaande yàlla wàcc ci ñoom, yàlla yi tabaaraka wa taala tudd leen fañ a nekk fa moom. moo tax ci kaw loolu ñu ngi woo mbooleem mbokk yi jullit ñi di woo mbooleem taalibe yi woo daara yi xusuusan fii ci Medina ak ci biti Medina ne kaamil yooyu jàpp nañ ko àllarba ji di ñëw mooy nekk le 22 ci weer wi danañ tàmbali kaamil yooyu ca àllarba ja ca fajar ba ca àjjuma. ñi ngi oo mbooleem mbokk yi fu ñu mën a nekk, mbooleem taalibe yi ku mën a ñëw teew loolu moo gën. ku mënta teew ngir ngànt it te mën a jàng alquran foo mën a nekk nga ànd ak jumaa ji ànd ak pay bi ci jàng alquran ngir taataan yërmande yàlla ak yërmande yàlla, ñaanal réew mi, ñaanal lislaam, ñaanal jullit ñi fuñ mën a nekk comme nañ ko aadoon a def ci jamono baay ba léegi. ñu ngi oo ñëpp, képp kuy ñëw yàlla nga ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm, yàlla nangul ñu kaamil yooyu nga xam nañ ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam benn xaraf ku ko jàng ci alquran yàlla fay la fukki xiw. te nee na alif, waxuma ne alif laam mim xaraf la, waaye alif xaraf la, laam xaraf la, mim xaraf la. kon loolu xiw lu bëri la koo xam ne ñi ngi koy taataan ñeexal jullit ñi fuñ mën a nekk. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi woote baa ngi noonu jógee ci ki yore kàddu Faydatu Tijaaniya mu di Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Aliou Cissé mu leen yëgal njàngam alquran mul karim mi ñu amal at bu jot fii si Medina Baye ñu jàpp ko àllarba ñaar fukki fan ak ñaar, alxames ñaar fukki fan ak ñett ak àjjuma ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mai 2024. jërë ngeen jëf ci déglu bi.